way dem tam ci tuddu Aline Diaw fa radio ma Diaw xor lolu tam fofu la mo don tuddu ak dem wër rek wër dox bok Yassine nak ko nga xawmu ay ndax Yassine conseiller municipal nekagul maire han mom d'accord na naka yewu ki ça va mom bay li baxna ça va naka gox ba ça va yene ngi wacc wa ni ngi wacc parce que conseiller municipal affaire bu décembre da fa relé yow ci lo miser porte à porte wala ay meeting wala ay caravane bayima def meeting ak caravane bam ngay mbolo ma rek mbolo la non waxuma lol ban commune la ban commune la fi mi sey la wala fi mi deuk xama gaay tamit yeen say dañuy door nit ñi de wa c'est vrai na xama la fi mi sey de la paix sax mbolo mermoz hein donc kon yow legui sans que ce qui ce lieu de vote kon jogé ngi misina legui yaangi mermoz mais fa la Barthélemy ne ah fofu la ne donc Barthélemy nga fa bëgg jëlé wala and ak mom man conseiller dong la mom numu ko arrangé rek ay man sama problème ak xama yass li rek moy ciatam quoi wax deug yow lu la tey deugal sa bop ñun d'accord monsieur le maire mom deugal lolu dafa leer ah mais man mom ken waxale wul sama mbir mom monsieur le maire bu gën man deugal na sama bop wala deugaluma sama bop man sa tangi amer wala monsieur le maire deuglu mu wa monsieur le maire yow ci sa bop yass yass ñu go nek maire wa conseil wa conseil la di non mo mais ba d'accord mais local yaangi ñew le 1er décembre la sobe yalla ba mu ñew wa motax mané la motax mané la yow fi nga dëkk ngay nekk wala yow yow fi nga sey fi nga sey ko nga nekk mermoz ok ba day xol ngay faté quasi tout petit quasi tout petit yow do dem ci quasi tout grand wax fa dëkk ni xiyalla na fu la gëna jëgé quasi tout petit fu la gëna jëgé gëna jëgé fa ma koy man la gëna jëgé dafa jëgé kon sa mouvement lu tuddu faqat faqat Moustapha Cissé lo mouvement bi faqat la tuddu mom mo wone na bopam billahi faqat la dé mom ay waxam sax day faqat mais nak kay ma wax la ben affaire di analyse yu graw mo am ci affaire Cissé lo bi Cissé lo bi waaw man dé dama japp né réro wul ak Macky opposition yi fu mi dé goma dé dama né dama japp né réro wul ak Macky réro amu ci man la wax amet ci yow parce que ci bir waxam ci bir émission bi néna liste amna liste yo xamné 2014 ci bir benno bi lañ nékkon boko APR fipp défar séni liste Macky Sall dalen jappalé financièrement manako mé président li ngay wax né dafa graw mune ma dégoma dé mako fi wax Macky Sall jappalé na ño xamné nékku ñu won ci liste benno boko yakar financièrement xam nga lolu moy am len xaliss baangi dem len ngeen xex ak wa benno boko yakar buñu paré ñin ñep ñu doxal Moussa Fati Sylo, révélation de taille. Waaw. Légui nak mané ko. Yow mi mbadum wala sante lol mune ma dégoma dé dama né. Sama liste lay défar man ko tuddé faqat. Bokuma ak wa APR ak wa benno boko yakar. Local. Local damay dem. Mais nak local jojo motax mané le litti man pour man bok ci ma analyse bok. Litti la xoo. Pour man riro wul ak Macky. Hmm. Ndax lan? Amadou Ba. Amadou Ba la wax motax mané rérowul ki rérowul ak Macky parce que ce qui est sûr moy mom ak Amadou Ba mom ak Amadou Ba ñoo ju bolol mom ak Diouf Sarr non duñu and du and laale non Amadou Ba instant bi mi ngi and ak Macky Sall waaw wa légui Ndakarou Ndiaye Gel Diop gi patron bi lañ doon set kan moy nek sen candidat du taxaw na momit Abdoulaye Diouf Sarr taxaw na kay wa kan Abdoulaye Diouf Sarr te ñu nga ñu jaaro taal wa bayil bañ yegg ci biir revue titre yi dina la wa dina la wax lutax mané la Moustapha Cissé lo rero wul ak Macky bu ñu yegge ci yenn journal yi kon tambalen amé ay ci ma commencé kon yene kay groupe des médias tribune yene kay ñew ak ñin ci benno boko yaakar duñu wax xam nga liñ nane le début de la fin waaw kon ñu ngi jëm benno bokku yaakar bu ñu neexé ñu ne mi ngi waja tas tas bobé muy tas nak door na moy tambalé na tas tambalé na parce que directeur de cabinet bu Moustapha Niass Mohamed Seck mi mom bu Mohamed Seck mi bu na Mohamed Seck néna bép parti politique bo xamné dañ la défar créé la lutax ñu créé la la conquête du pouvoir ok kon ñom dañuy am candidat 2024 ñoko wax tay boko wax ay ferem candidat journal bi ne waaw ndax Macky Sall dina joxat même dolé AFP même nombre de ministériel
ngay dolel parti bo xamné mom daf lay concurrence fi ak djuroomi at yeb day xex ak yow wa alliance des forces du progrès est ce que lolou dina meuna nek non xel xel nanguko nak waaw kay bay xel nanguko parti socialiste aussi ñomi dañuy faire face ñomi dañu am candidat ah parti socialiste ah ñom socialiste a parti socialiste mi amul won candidat kay mom de parti socialiste ba won xam nga politique xana xam nga non politique ay contexte la monsieur le maire nak dafa melni yow do analyste politique yow tes amis d'aujourd'hui Non, neena gaay ñing ci xalaat bi ba légui ñuy def ba fusioner xam nga loolu waxon nañ ko fi ay temps waxon nañ ko fi ay temps waaw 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 enquête yene ka ñew ak ñin ci Ismaël Madior Fall wax na lu bëré ci bir journal bi waaw lu bëré waye dal les ci mëna japp nak moy walum 2 mandat 3 mandat Macky Sall bi yene responsable APR di agiter xam nga ñuy nekk fi di wax naan Macky mën na am 3e mandat ñoo ñu dañu yabaté monsieur le maire ah ñoo ñu kenn waxu len sen bop parce que indi ciowal 3e mandat mo fi indi won le 23 juin Ablaye Wade dañan mandat be bokku ci bi nekkon en cours bi mo nek legui en cours legui di jema jagal wax di ma waxone waxet gaña jog way kon Macky Sall kep ku nek ak mom ling koy xelal moy bu fi sax nek di jema jagal mais est ce que Macky beug na sax 3e mandat non Ismaël Madior Fall néna constitution bi man lima japp en tant que ministre de la justice lim wax dafa leer bo way ben ñaar té japp na né mom ministre bi bi moy le deuxième et le dernier mom lolou nak Ismaël Madior oui waxanté deug tamit nak waxanté deug njital opposition bi légui idi la mom ministre bi lolou la wax 24 heures yene ka ñew ak ñin ci wote bi Macky Sall wote ngir walum dialog kuyu dedet Macky dafa wote ngir ñu faratal ndamam li pour ñu deugal ndam li deugal ko yonal ko mu am légitimité oui lolo tax mu woté non mais ku dem fekk bu président de la république woté yow nga né do sama président kon ké mu woté en tant que président bo démé tok ci table ja nangou nga né il est le numéro 1 des sénégalais kon yow légui d'accord nga est-ce que lolo tax mu woté ñu dajé journal mi c'est le chef de l'état mo woté jam voilà donc kuyu woté ba le chef de l'état téel mako ni dég journal bi mu sori dég téel mako nonu dég téel mo 24 heures dég ah koy deng bu sori deng la CNK ñew ak ñin ci tassub assemblée nationale boole élection député wa mi ngi ni dal xam nga wote bi Macky Sall wote dafa am ay les waxul ci biir wa dialog bi nekul ay wote ni rek dialog ni pour gaay ñew ñu waxtaan vraiment tapanté accolade fi niyo waaw amna ay les waxul ni ci biir de te tassub assemblée gi ak boole élection bokk na ca les éco yene ka ñew ak ñin ci ma dikk néna tourner na page PDS ma diké non jeexna ko deugal na c'est fini motaxit Abdou Aziz Diop dina dugg bir assemblée nationale Cicelo Junior di do Moussa Ba Cicelo munela néna ma xex Macky dan ko Touba et Zassou mom mo xex Macky dan ko Touba manam mo xex bayam mom doomu Cicelo wa ah mais bayam ak ci Macky hakay ñu nek ñom ñep wa Touba hakay ba ñaxat may non c'est la démocratie keur gi nak démocratie la mais non la di ah mam bay ñangi ni bokul ak bayam parti kon mom bokku ci ay nene ko ban non non bokku sa affaire de nene Barthelemy Diaz ngi ni dafa bokk ak bayam waw deug lolou deug en tout cas dal mi ngi ni neena gene na 7 millions ngir Idrissa gagné ci Touba te ñi gene nañ ay centaines de millions te gagné wuñu dar kon mom mo gagné kon mom mo gagné mo Cicelo Junior deug xex ba amone fa dina Katamba Kunda mbir ma ngi ni tay la am 1 mois sec le 11 la won ba tay la 11 wa Katamba Kunda wa mo amé won ni se gaay mi ngi ni waye li jaxal nit ñi moy professeur Issa Sall ba legi tegagu fa tangam doyna war le quotidien yene ka ñew ak ñun ci tassu assemblée nationale gis nga ko ni désaccord gaay nek ci bir majorité bi benno bokk yaakar gaay d'accord ñu ci d'accord ñu gis xalaatu Aissata Sall Sall bo biñu laaje Abdoulaye Wilane dafa ne amna ño xamni nekkon nañu ñi bir parti socialiste doon ñu xass hakay deug lool deug
biñ démé and ak Macky ñoo ñu ñew nañ fekk suñu tay journal bi ne ko xana ay journal bi ne ko xana ay sata mom wax ji mu ne ko tuduma tour ana ci yegg nak momi nak xaar ñi ñu doon xass bi parti socialiste ñoo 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 fekk suñu tay ku len fekk ci xana do ay sata ah doona wa en tout cas dal neena dal bolé wat ay tas assemblée nationale anti Macky la anti Benno Bokk Yakar sogrunu tas bi lay rafetul de hein tas bi lay bañ xul buna mohammed sek tam afa neena me Benno Bokk Yakar amna majorité très confortable lu fi ñor bañ koy match kon bëgg tass direct info ñew ak ñin ci Macky Sall ak deuxième mandat bi ñaari defi la bu ñëk bi moy alternance générationnelle ndaw yi dañoo amone yakar ci Macky né après les indépendances 4e président de la république ndaw yeb rir de wutaliko Macky ñoo wif jaar né ci souf and ak baye ñoo xamni def lañ senghor def diouf def wad ba laal ko mom def nañ gouvernement yeb way li tax nak ndaw yeb dal di rir daw wutali Ousmane Sonko dégoma dé 33000 voix la amone ci député 2017 2 ans après mais xawna ko multiplier par 100 plus de 600000 xolo ko jogé ci 33000 dem ba 600000 néna parce que ndaw yi way parce que ndaw yi dañ doon wut ben leader bo xamné day mingo ak ñom masse ak ñom ba paré anti système Sonko sax li xawa yank yankal moy dim dem gisé ak le père du système moy Ablaye Wade lolou it amna benen bi moy cumul de fonction yi Moussa Lamer tonto war na ci wax ñaata ministre ñofi nek tam ay maire ci seni gox bari na journal bi ni ñaata directeur généraux ñofi nek ay maire ci seni gox hein PCA yi c'est de les politiciens te ndaw yaangi fi compétent bay ma gadé dara tok di xol un pays où les man ak tok di travail les jeunes chom fi rek la wara dem magat yepp ligé fena dana ci jog ni ah OK d'accord kon na jël ci mesure rek rew mi quotidien ñew ak ñin ci ab sénégalais ak ñamo andal tek nañ leen loxo cocaïne pire drogue dire lañ leen jappé fele ci bissau waaw vox populi na 789 kilo la ci ben camion sénégalais té asla sax dëer sakana en tout cas sakana libération ñew ak ñin ci marché fourniture baangi ni installation logicielle IBM bi scandale fele douane tawli tawli am douane doyna war oubil journal bel source a ñew ak ñin ci amadou bobu yow mo def très attention ndax la bi ay ponkal yo xamne dañu nek bir APR koy waji gennel ay dossier singili ko amadou ba ma la wax li parce que ñom japp nañ ni amadou ba problème du dauphinat bi yëngu ni kan moy succédé qui sera le successeur de Macky ñom ci seen bir famille politique bi amadou ba mo commencé na liguel bopam ta dara xew way motax yenn ci ay ponkal taxaw génné dossier product génné mboti lok afrique djégué ñalé bimu djégal ñalé marém fay nénañ amadou dal ci kaw gatal bopam dal lay liguel motax sank ma wax la né la si c'est lo mi réro wu rek tonton kon lérna bo sétulé rek am nga problème kon lérna hein kon lérna ah ba baxna légui carte gi lérna ah ba baxna dakar times ñëw ak ñin ci yor ngi doy war air sénégal sa né directeur général bi lim bon profession photographe de profession ñeu denk ko suñu europe la photographe de profession moy air sénégal journal bi wala photographe nga waté ndaw rew ma ndaw rew ma suñu dëkk bi est ce que ñun am nañu ki copper buñ ko défé 100% sénégal kon d'accord kon europe la mo ñu ko dal non non man dama lay laaj rek dama lay laaj buñ koy jaxé ñu sét leneen lu gëna dëgër way photographe de profession naam liggéey la nak kèn xébu ko way nak avion tamit yar ko bay jaxal du fo kay de le soleil yene kay ñew ak ñin ci Sadio Mané woné na bopam de ñu ngi ni de woné ci na bopam han woné ci na bop defati na doublé de dugal na dugalat pap gor gui ndong nak néna 1 million d'emploi président wax mën na nek ñew ak ñin nak ci Amidou Diallo ci 24 heures Moussa Lamer Sénégal néna bis bu nek jangoroy roño ji ñuy woyé insuffisance rénale bis bu né ñaari nit ci ñom dé 800000 deglu de 800000 presque 1 million ci ay doom adam ñi ngi doxonto ak jangoro ci genn walu gi di 400000 yeb ñi ngi liste d'attente c'est ça way xam nga ñi dem hôpital affaire bi par rendez-vous la da ngay rag degoma de moy ci gratuité bi neena 400000 bo sagane fi ak fukki fan ak juroom ñom ñopay dé waaw motax amidou ne dafa ragal ne état bi ak yenn ci ay hôpitaux li soit muy dil
ولا والام اسكروكري لا بروم جوج نياتش مي لي موم مونتا نيك ني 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 ريك باسكو نيت ني اتان انسيفيزانس رينال جي دافو دوي وار وون ناني وقت تامي سيتو دو تيغاكولوز مي غانغرينه دا فيم نيك اه باه نا انت في فيي ليغ فيم نا امنا 8 كار تيلي فيي ليغ tam nga dafa gaaw wala ci mekko ci seul direct tuberculose da ngi mari day tali day ah bien sûr ben jangoro jallu xet ci bu sa day re a ci test bi lu mu don test bi kay tay mom ben way jo xamne dafa beggona sif ngeen jegal ma tedde ben xale bu ndaw luko dal fofu nonu rek ci pikine la wallahi xale bu ñaata la tollu ah dama ragal wax atiya jital nako dal ti duggal ci bir batiment bi heureusement amna ñu nekk amna ben way bu nekkon fofu am ku mu woné ko dikkal top len dank naka muy futti ko rek gaay dug ne ko li moy lan si xale bu ndaw astut man nak ni du xale wa man di lolu la wax aladi kero day doyna war man day vraiment ay xale jurom ñaari at wa mais est ce que lolu tam fever kessa la fever rek man na nek est ce que raxul len fever plus lenen mais lolu est ce que han mom lu len dug di len def no ay vis la rek vis way tamit xale bu ndaw fiis la ah vis bobu day doyna wax xale bu ndaw fa xamu dara ñoom ma won ñaan lu rek lañ bëgg ci wa ñu sét ci seen moro bi tax na buñ ko bëggee am ko déggo ma di ku xamu dara ah lool mo lay yëngal quoi très bien ça on sibi lay yalla baxna ya ñu ci yalla mussel amin salut ma ci koy nuyu bu baax hmm salut borom 6h30 nuyu na la waxna ma xam mom lan moy problème xam mom luy problème mom day jema xëc ci ay nit ño xamni di la ñëw 6h waaw ndaysane sétanuñ ko sax mais amna ben way mo woy tay ndaysane ba amerique ci whatsapp bi fajar ndaysane mu ngi leen di nuyu bu baax miami la nek miami ñu koy nuyu waaw ki mom dama ko yërem ndaysane ya président du droit da nga am man sax li xala xam leg ma jox la 7h30 mo dama commencé jëm mak waxna ko mantulay pour revue de presse bi man da legui ñew monsieur le maire legui loolu la bëgg groupe bi mo des médias mo non dama gis nga deuxième mandat bi degluma rek gis nga deuxième mandat bi dafa am neneen numa ci taxawé damay ñew legui 8h30 def teus ñibi wala ma tok laal 12h30 journal ñibi mais gis nga lu xétok li revue de presse yi mom dina ko ba koku mo koku mo wa diri dama am téla yew dafa am lu ñuy waaj té loolu dañ la ci soxla wa c'est ça nak dañ ñu tok loolu len di wa lañuy waaj ba mu ñor bu soobe yalla da xam mo kon ci waaj ngeen dé talagu len ko ba mu ñor soti xam no tal nañ ko kay leg ñek bu dé ci walum élément faar nga ci donc faar faar mo tax ya nga faaru ni bam sa yalla baax nga yalla baax xam nga dafa la koy faral di wax yo askan bi ñom ñoy ñoko mom wa dama mi dama ci mak bi lay dama jëm mak te xam nga gis nga dedet te la yew bi ci bo moy problème ba paré xar day wessu mot de nga lolo ay ñu no bu nga la ni wa mais defal dank rek nga nak wa mais defal dank cheikh yirim sek lim doon wax nak loloy deug nit nak bo amé ñeen fukki at nak da nga wara dem liggéey sa bop xey mi day bëgg mi def na ci métier lu tolo fukki at ak ñaar bari ko eh mom fu mu tolo gum sax fukki at ak ñaar ak tolo ko fen nak monsieur monsieur la mère tolo ko fen non mais attends métier ça dépend ci yeen métier mais biñu def bi non ça dépend ci métier gis nga la radio et la télé il faut savoir partir à temps lu ko moy ay gonay ndaw yu tonni man tola ñoo la ci fekk football la man dama bëgg buma démé nit ñi continuer di ma nam mais dafa téel yow weekend bi ñi dañ lay nam wa deux jours non vendredi il est il est dafa faté yaay ci tay famille dafa leer mumay tag nonu ñewal ñu dem monsieur le maire bakay lundi ba lundi wa demé wa